yasine major salbige mbanga ye jey mbanga jey mbanga leklo jey mbanga nanale jey mbanga ye jey mbanga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba'dal azbala wa ba'dal basmala bi barakati Serigne Mor Anta Mbaye borom Daaru Alimul Xabir Ngoloj. Mbokk internet yi yéen ñi féete ci biir réew mi ak bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen YouTube bi di Rewmi Média, ñu ngi leen di delloo njukkal bu baax a baax di leen ñaanal ngeen gën a yokk doole abonné yi di partager tey jëm ngir mu gën a yokk mbir mi fulla. Kon ñu ñëw ci seen émission bi nga xamante ni mooy cosaan, ñëw ci épisode 2 bi nga xamante ni moom la ñuy nettali xale bi nga xamante ni moo am doon gillee ci diggante Samba Lawbe ak Alboury, ñaari doomu ndey yooyu ak la xew ci seen diggante. Yaakaar naa ne gis ngeen li nga xamante ni moo xew ci première partie bi ak ni ngeen ko leeralee ak leeral yi ci am yëpp. Kon nag dañuy ñëw fas yéene dellu si ci beneen numéro di leen leeral lan mooy xas ak garmi yi nan lañ daan xase ak ci anam lañ ko doon defee ak naka lañ fonke woon seeni kàddoom. Nga xamante ni comme ni ma leen ko waxee ci épisode 1 bi, xas mooy ni ma leen ko mën a misaale mooy signature contrat. Maanaam comme ni mbëri di defee, yow bu bis ba dinaa la def nangam, dinaa la wax nangam laa fas yéene def, nangam laa fas yéene wax. Waaye nag mu am mbir moo xamante ni moo utee ak ni ko mag ñi daan defee ak ni nga xamante ni noonu la ko nit ñi noonu la ko mbëri lamb yi defee que yu ni mel. Ndax mag ñi buñ ko mësaan a def luñ la mës a wax ne bu bis baa nii lay demee, nii lay def du am ay war moom. bu bis baa noonu nga xamante ni loolu lañ la wax ne noonu lañuy doxalee kon ñu dikk ci bis bi nga xamante ne moom la ñu waroon a njëkk xas, nga xamante ne Baye Birama Lat Koddu Ngoy, Baduma Xureeja, Malick Kumba Jaariñ, Musu Buru Digeen Koddu borom yaaram, Tamnaar mu dëkkoon Ndiilug Sidi Xuyaan, Demba Waar, mag ñooñu nga xamante ne ñoo daroon Samba Lawbe waroon ko fekk Jolof. Waaye nag keroog bis bi nga xamante ne dañoo rey fanweeri nag, maanaam ñetti fukk, am ñu ne ñetti téeméeri nag, téeméer ba muy ñetti téeméer, am ñu ne ñetti fukk muy fanweer. Wante lu ci mënti xew lu nekk rek fanweer yi moom moo gën a wér, fanweeri nag yi ñoo gën a wér. ba njëkkee rey fanweeri nag, mag gar mi war a xas bu subaa bu ñu demee gila nu ñuy war a def, booba Musu Buru Digeen Koddu borom yaaram dafa ñëwut. Keroog daa fanaan jàjji kër Linguère ya rayal ko ñetti nag ak mu ànd ak calu ndupp laaxal ko mu fanaan. Keroog nag Samba Lawbe di xaar garmi boobu ñuy wax Musu Buru Digeen Koddu borom yaaram. Bi mu ñu nga toog ci gàngu na yéen nag di wure. Gàngu na mooy penc mu mag mi dafa daan am ay datt mooy li mag ñi daan def, gas ay bant dagg ay garab tekki di ci toog. Datt yi fa la damel Samba Lawbe toog di wuure, ma nga jàpp ca kër koñ ga rek naan doxalawaay su ne ana Musu Buru Digeen Koddu borom yaaram ñu ne ko ma nga jàjji kër Sugeer, ma nga jàjji kër Linguère mu ne bu kenn reerte Musu Buru Digeen Koddu ñëwut. ñu ne ko togg nañ jàpp yi ba mu ñor, dana nañ bagaañe sif nañ ko, mu ne bu kenn reerte Musu Buru Digeen Koddu ñëwut. nga xam ne keroog Kajoor gépp dañoo fande ndax Musu Buru Digeen Koddu mu fanaan jàjji kër Linguère. ba mu xëyee suba mu ñëw, damel Samba Lawbe ne ko moom Musu Buru Digeen Koddu foo fanaan, ndax bi muy yegg si dafa fekk te si biir si ne mu war fasam woowu ñu naan tojum réew. bi mu ñëwee mu ne ko dama fanaan jàjji kër Linguère, mu ne ko tax nga Kajoor ak Bawol gépp fande, rayoon nañ fanweeri nag wala ñetti téeméeri nag, ci nettali ñi dañuy wax fanweer, ñi wax ñetti téeméer, waaye li ñi ëpp ci borom xam-xam yi li ñu gën a wéral mooy fanweer. mu ne yàpp waa cere ji yëpp yàqu na nañ ko xëpp ci xatax ba te rayalaat ma fanweeri nag. ñu sotti yàpp yi ak cere ji yëpp ci xatax ba rayaatal ko fanweeri nag. keroog Musu Buru Digeen Koddu dafa am ñeenti jabar, waaye mbokk yi bàyyi leen xel li may wax bu baax a baax. ñeenti jabar yi mu am kenn ku nekk joor nga tudd sant Jeng
keroog musu buru dugen koddu dafa dugg këram daan ne ana joor dikkeeg joor reer laak joor mbayak joor mu neex maa woo ñëpp ne ko jeng jaala mu ne leen ñëw leen ci kër gi ñu waxtaan ñëw mu ne leen sàmbalaw bi daf maa sedd añub gor su ma demee gille lu ma ko war a fay ñu ne ko bés boo demee del si fii di dootul ñu mat jëkkër mu ne li tax ñu bokk bàyyi ma jël leen wax ngeen ma ko dem leen ci seeni néeg te firi ko bu subaa su ma demee gille du ma dellu si ñu rayaat fanweeri nag togg ko yend ko togg ba ngoon yàpp yu ñor ñu dënale bagaan yi fab kalub kulub bu mag nag def ci yuqu nañe ba mu fees ak cere lay siimee ko meew tegal sàmbalaw bi keroog mosu buru diggan kodd la woon la woo xaritam woon ñu bokk bi mu ko wee ñu bokk di reer ba reer yi matt ñu dagg bant buy teg lal ci cuug yi lingeer farimata moom Yaasin Dumbeek Yaasin Jeng andi ndaala puug teg ci kaasub xaalis garmi war a xas bu subaa nu ñuy dem buñ demee gëlee nu ñuy def keroog ba duma xuréja moo njëkk a jël xeej ba sam daan ne gàncal biram mujj ñu ne dayol maa joojo yaaram mu ne mbañ dem ba daali gi ñaax borom fas yaa ngi daan ne dameel sàmbalaw bi mu ne ko faal mu ne ko sama fas wi suusalub kaane laa ko tuddee ñu ne suusalub kaane mëq kooku siim ko lu ci dàq ñu ne lépp a wex mu ne ko bu subaa bu ñu demee gillee ku ma njëkk a gis nga dee ku ma njëkk a gis dee ñu ne jooja waay de neexutu mucc ñu woy ko ba woy wa sax mu dem toog ca cuugu yi Baye Burama Lat Koddu Ngoy jël xeej ba samp Malang Koddu Ngoy ñu daan ne Baye Burama Lat Koddu Ngoy ñu daan ne Malang Koddu Ngoy mu daan ne damel sàmbalaw bi mu ne ko faal mu ne ko xudd ma la joxu sama fas wi rek laa war jigéen bu sàccee wujj wa dawul coow daan ne ko bu subaa bu ñu demee gille ku daw ñaaw nga ñu woy Baye Burama Lat Koddu Ngoy ba woy wa sax mu dem toog ca cuugu yi Malick Kumba Jaariñ jël xeej ba samp ñu ne Malick Kumba jaariñ jog maa njaay mu ne man kenn mayuma bool damaa rey seeni góor jàpp seeni jigéen ñu ne waxawoo ñu ko woon nii falma ñu woy ko ba woy wa sax mu dem toog ca cuugu yi Demba Waar jóg jël xeej ba samp ñu ne géñ ak borom kumba mu ne ladd ak njaay mi ci jumb yab la gar mi wal sa borom rey mu ne damel sàmbalaw bi bu subaa bu ñu demee gille dinaa la jege ni xalam jege buumu poor ba buumu poor nag ñu ko xamut mooy buum gi nga xamante ni moom la xalamkat yi daan yor xalam mooy yomb bu mag bu ñu yatt def ci ay fil yooyu ñu ci def noonu moom la olof di wax buumu pot ba mu ne ko bu bis ba dinaa la jege ni xalam jege buumu pot ba ñu woy ko ba woy wa sax mu dem toog ci cuug yi noonu lañ koy def di xas ba xase mat ñu xëy suba seddoo puutar bi ñu takk nag daal di ne takkee nañ àddina fas yéene tekkee ji àllaaxira ndax mag ñi nag am na importance it ñu bàyyi xel ne buñ mësaana jëm ci xare dañuy jàpp ne ñi ngi dem waaye dem daal la ñuy def waaye nag mënuñu assurer seeni ñëw ñuy daw ba ngoon jot ñu fanaan ñu agsi ngol bitiw sàmbalaw bi daan ne du ma dox guddi nañ fanaan fii ba bët set foofa nag ca côté fi ñuy wax Gétt Ardo xam naa ñu bare xam nañ ko fa la gawar yi tekki bañ fa tekkee sàmbalaw bi comme que jamono yooyu buur yi nañ daan doxee rek mu daan ne dem leen ci pël bi ngeen ne ko mu may ma juróom-benn nag yu duuf ma lakk ko reere bañ demee ñaan pël ba gàntal mu daan ne fetel leen ci juróom-benn nag yu duuf ñu lakk ko reere ñu fetel ci juróom-benn nag yu duuf lakk ko reere ñu xëy suba mu daal di yónnee ndaw jolof daan ne ko dugal biir jolof nga ne Alburi fu ma ko fekk bettuma ko ñu ndaw li di ko wër bu fekk ko booy naan kër Linguère muy naan taan nag xeetu sàngara la woon sàngara la bu amoon boobu ñu fekk ko mboy naan kër Linguère muy naan taan gawar bi ne ko sàmbalaw be nee na bettu la ca booba nag li ko daral ci kiri ñaamur nay deeg jeewal war xoox mux yang ba caameen asee mi ci cëng maam bakk daat mi ci mbayeen ku mën a war fas rek yoru fetel rek desuloo bi nga xamante ni yoru góor bi sàbbi na fetel yi mel ni dugub bu suuna su fecc soosu ci wala ngo seenu bu yàlla ndayu Alburi nag nekk ci biir néeg bi ci puuru maaw bi jaam yi di ko jottale gàllaaji muy sol mu takk gàllaaji ba toll ni jëjj rek jégg daw nag di bëgg a génn jaar ci buntu bi xaju ci seenu bu yàlla ndayu Alburi
bandi perme mu daanu mu jaar ci génn taxaw fekk nag seenu bu yàlla ndayam mi ngi yor Ablaye du ko fayang di waaf rek naan xëy xay mbabbu kiwee njaay borom labbi juutu saa buri mi ñu booleeg wow kaay na Njoop Gireen Njaay ak Tase Njaay Lat Sàmb Burum Njaay waaye sama doom ji waral bu fekkee ma sama def dara sa baay ci yàlla na la Kajoor gi sama néegum ndey nekk sama nag gi yóbbaale ne ko waay waral waaye nag bi mu siggee xool Alburi rek dafa wàcc layu ba mu rot mu jooy mu ne ko xëy sa ndey looy jooy xanaa du Kajoor gi di sa néeg mën nar a génn send leen sama bakkan bi moo tax ngay jooy mu ne ko xëy mbabbu kiwee njaay borom la bi jiitu saa buri mi ñu booleeg wow kaay na Njoop Gireen Njaay ak Tase Njaay Lat Sàmb Burum Njaay jooy ma loolu mu ne ko looy jooy mu ne ko damaa gis ne gàllaaj yi nga waroon def ci ndeyjoor def nga ko ci càmmoñ yi nga waroon def ci càmmoñ def nga ko ci ndeyjoor mu daan ne ko léegi nga xam ne tiitu ma daal di delluwaat ci puuru maaw bi ñu lalal ko fa mbalaan muñ def wa in yaakaadu ba mu daj mu daal di rékkiwaat gàllaaj yëpp daal di jal daal di su ne cëwri jëyi ne ko yaay cëwri gi ko ku la ko jox mu ne ko sëñ jare mu ne ko loo ko kor mu ne ko ñetti at ak ñetti jànq ak wàllu wu tuuragul deret mu ne ko foo koy takk mu ne ko sa ndigg doom mu ne ko daa sol su yëkkatee béjjén daan ne ko yaay béjjén wi ku la ko jox mu ne ko kàngaadu musu karim xëy ñibbi wañaaneen mu ne ko loo ko kor mu ne ko ñeenti at ak ñeenti jànq ak wàllu wu tuuragul deret mu ne ko foo koy takk mu ne ko sa loxom day joor ñaari téere yu weexee dañuy dëkkërle ñaari téere yu ñuul yi dëkkërle nga jidloo ko dara boom la laar mu ne ko daa sol noonu la koy def ba galaaje mat muy bëgg a war ndaje fasam wa nag lum xumbu tas neex tas naqari tas ndaje ca njaate daw téye ko daan ne ko Gireen Njaay la jur Tase Njaay ma jur ñoo bokk geñook Lat Sàmb ga te nag bi nga may jox gileeg mux ak yang-yang ma jiite ko ba waan jësu fii bis rek nga ma doon xaare te nit nag bis rek lañ koy xaare bàyyil ma war ci gawar bu Jolof bi jiite Jolof génn dajeek Sàmpalaw bi mu dóor ma bali garmi ndax Kajoor cere ju àndut ak ndawal lañ yor mu dóor ma bali garmeem yo ma daanu nga génn jàkkaarloo Kajoor rek seen bu yàlla ndayam daan koy xëy mbabbi kiwee njaay borom la bi jiitu saa buri mi ñu booleeg wow kaay na Njoop Gireen Njaay ak Tase Njaay Lat Sàmb Burum Njaay waaye sama doom ji xam naa ne bu bëtam xamoon naa ne bu bëtam xonqee da nga ko jege ni dawa si baat ñu jege biir sërëm yi dawa si baat nag ñu ko xamul mooy ndombee baat waaw ndombee baat ndax xam nga ndombee baat ci yére moom sorewul mu ne ko xamoon naa ne bés bu bëtam xonqee da nga ko jege ni dawa si baat mi jege sërëm yi waaye waral mu war façon ma ñu naan lëngoo daa neex waaye nag ko ba mu demee ke mbaggam daal di génn jiite gawarub Jolof bi ba mu génnee daw ndax gawar bu ndaw la yor nag Kajoor daan ne Sàmbalaw ba fetalal Alburi ñëw ni sa ko mu ne leen xeexay Alburi xam naa ko ñoo yarondoo mbul gawar bu tuuti bee du Alburi xam naa ko ndax ñoo yarondoo mbul ñu ne ko Alburi la dafa liiru ga ñu wax nag moo tax mu daal di ñuq fetal ga rek daal di ko dëbb ca njaate kërëng mu dàkk ak ndaam ga fekk gokke be ga ca ginnaaw daa wengal dënn ba mu daan ne janjay daanu ñu daan ne ca njaate daanu na rek Sàmbalaw bi daal di fotel daal di dawal faso daan ne ko xër na cëpp ci suuf daan ne cee Kajoor waxoon naa leen ne gawar bu tuuti bee du Alburi xam naa Alburi ñoo yarondoo mbul kii balu petax rek rayoon na ko te man benn balu sànni tàccu laa yoroon te Alburi laa ko doon négee ci noonu nag garmi ñu koy fetal waaye mënuñ ko jam ndax gàllaaj yi mu yoroon ak juróom-ñaari tan yi dinaaw tiim bopp bi waaye nag sawara way mi ngi lakk sër yi ba lingeer yi di tax legeete ndox di ko xëpp mu naan leen Kajoor bët daa sibem daa lay ñu ne ko sawaraw gille yooyu ñooy lakk sa sër yi lingeer yi di la xëpp ndox ngir di ko fay jógal ñibbi Kajoor dalaa war mu ne xeexey laa xawla wala xawata Alburi munu maa génnee Jolof ñu daw sayaani mbaal nag lañ xëyee fekk ne musu buru dëggan code borom yaram mi nga sayaani bittiw ñu dawal fekk ko fa daan ne ko bu xare bi masaana ñaaw de yaay takk te nag ña nga fetal Sàmbalaw be ba ma nga digg pencum gille ma nga digg pencum gille lingeer yi tànk paani ndox di ko xëpp ñaa ngi ko bët daal si bi bët am daal lay mu daal di musu buru dëggan code daal di takk daal di nag tey ma fal ko añub gor bi mu ko séddoon kon loolu mooy épisode 2 bi kon mbokk yi ñu leen di jox dig daje ba seen beneen numéro seen beneen émission incha allah cosaan di sant di gërëm nag mbooleem ñi nga xamante ne ñooy suñuy am di jàmm ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew di sant bu baax a baax ak a gërëm Alhaaji Serigne Cheikh Ndindi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal
moom Xaadimu Rasul Mbàkke Balla jërëjëf sër bi nga xamante ne moom nga doon boote njàmbaar suñ ko te wallaay lancé bu mat na sëkk di sant bu baax Abo Diop séeri Maguette Dieng borom gaar bu ndaw di siyaare bu baax a baax Balla 3 borom Amérique borom Ohio di sunu nit di sunu xarit di nit ku yàlla baaxal di sunu waay lool di sant bu baax a baax Ahmadou Samb ak waa këram yëpp muy Ami Fay Diop Fatimor Ndiaye Mbayang li di leen sant bu baax a baax di sant sama mag soxna Bintu Gise di sant sama mag Serigne Cheikh Mbaye ak soxnaam Awa Mbaye ak Bigué Mbuub di sant bu baax a baax sama jarbaat bala ca Daaru Musti di sant bu baax a baax mboolem internet yëpp yéen ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi fa ñu yëkkati woon kàddu gi rek fi lañ koy tegawaat di leen soññi bu baax a baax ci abonnement yi ak partage bi ak j'aime bi ngir mu yokk fulay émission bi ak jommi émission bi jërë ngeen jëf fi amaanillah biram yaasine ma joor sala bige mbanga